salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di leen ziar leen baalu xaq ñaan borom bi subhaanahu wa taala ba la ñuy jéggal xadiisul yawmi dafay wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law ducaytu ila diraacin aw kuraacin la ajabtu walaw uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun la qabiltu arraawi abu hurayrata saxiixul buxaari xadiisu bés bi ñu ngi ko jëlee ci abu hurayrata mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ma nit woowaan ci ñam woo xam ne tànku xar kese la wala tànku nag damay dem suñu ma ko joxoon comme cadeau it dama koy jël maanaam nit warul xeeb teraanga ak lu mu tuuti tuuti xadis bi mu ngi ci saxiixul buxaari li yonent bi di jàngale sallallahu alayhi wa sallam mooy nit ñi di ñuy wax kura d'abord kura mooy masalan ziraa kon moo jiitu ziraa mooy tànku xar maanaam diggante genou bi ba ci kii bi ba ci tuddati ba ci cheville bi loolu la ñuy wax ziraa bu dee kura mooy diggante cheville bi ba ci suuf xam nga diggante boobu moo gën a néew ci lii am yàpp moo xam ci xar la wala ci nag la lépp luy gàtt rek moo xam xar la wala nag la wala béy wala yooyu diggante ñaar yooyu la ñuy wax diggante ziraa ak kura nee na bu ko nit joxoon woowoon ci lekk maanaam moo xam reer la wala añ la wala monti doon mu ñëw ñam wi di tànku xar kese wala muy tànku nag loolu rek nekk ci bool bi nee na dafay dem buy jikko maanaam liñ ci dégg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqam bi mu amoon ci yàlla yëpp teewul dafa yemale woon ñëpp daawul xeeb nit daawul tuutal nit daawul jàppe nit ci na mu dëkke wala na muy sole wala amam déedéet loolu la loolu la bëgg ñu def ko ci suñu bopp ñun ñaar bi mooy bu ko nit joxoon comme cadeau it daf koy jël maanaam loolu nga xam ne li muy néew bu ko joxoon it da koy jël nangu ko ak xol bu sedd waaw bu ko defee loola dafa doon ci maanaam ci màndargay toroxlu la jullit dafay toroxlu bañ di xeeb nit bañ di tuutal lu ko nit jox ci comme cadeau nag lay wax moo bañ ko xeeb luñ ko jox rek ne rëy ci moom nga xam ni loola diggante jullit ak moroom jullitam noonu la war a demee loolu dafay defar société dafay defar mbokk dafay tax nit ñeme la waaye nit bu dee xeeb nit ñi di tuutal ak ya ci aju kooku du am cofeel ci nit ñi te it du jubóog yàlla ni ci yàlla musal jikko bu baax bon la nag qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullah